moo xam ak bépp effort boo mën a def pour defar sa situation sociale am na habitude yoo xam ni bu nekkee ci yow day waral nit ñi daw la. habitude yooyu day forcer ñeneen ñi ci ñu sori la même bu fekkee sax ay yéene yu baax rek nga am ci ñoom te jàmm rek nga leen bëggal. objectif sa habitude bi mooy nga xam critère ak habitude yi tax nit ñi daw la ak loolu lan la lay coûter socialement ak nan nga ko mën a moytoo. ñoo ngi ci suñ 4e vidéo ci livre bi ñuy wax la science de l'intelligence sociale ki ko bind tudd Patrick King. balaa ñu ciy ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. ñu leen di fàttali ñoo ngi en promo ci 3 jours yi tey ci vendredi bi suba ci samedi bi ginnaaw suba ci dimanche bi. ci 3 jours yi yëpp formation Alibaba bi au lieu 25 000 15 000 lay doon. formation crypto-monnaie bi au lieu 30 000 20 000. mën ngeen ñëw inscrire ci numéro bii. gars yi dal leen ak jàmm ci scène bi ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. ci chapitre bii dañuy wax ci danger yi nga mën a def ci say relation. ci chapitre yi jàll wax nañ la nan ngay réussir socialement kon jot nañu wax la li tax nit ñi bañ la balaa ngay perte effort yi nga defoon yépp ak li nga jàngoon lépp moo xam ak bépp effort boo mën a def pour defar sa situation sociale am na habitude yoo xam ni bu nekkee ci yow day waral nit ñi daw la. habitude yooyu day forcer ñeneen ñi ci ñu sori la même bu fekkee sax ay yéene yu baax rek nga am ci ñoom te jàmm rek nga leen bëggal. objectif chapitre bi mooy nga xam critère ak habitude yi tax nit ñi daw la ak loolu lan la lay coûter socialement ak nan nga ko mën a moytoo. réussir socialement tekkiwul ni da ngaa war a ñàkk fayda wala da ngaa war a nekk ku attirant physiquement wala ñëpp dañ laa war a bëgg forcément wala ñëpp dañ laa war a xam pour nga réussir socialement. mën ngaa réussir sa vie socialement ci ñaari mbir yu simple. benn bi mooy del déglu nit ñi intéressé wu ci li ñuy wax. deuxième bi mooy tàqalikook yenn caractères yu bizarre yi pour nit ñi sawar ci nekk ak yow. ñaar yooyu bu nekkee ci yow am nga première base yi pour am intelligence sociale. première bi wax nañ ci lu bari ci chapitre yi jàll. muy ni nga war a dundee ak nit ñi ni nga war a jëflante ak ñoom. deuxième bi ci la ñuy wax ci chapitre bii mooy habitude yi nga war a tàqalikool pour nit ñi ñeme la. habitude yi ñuy wax bu nekkee ci yow day tax nit ñi bañ la. bi ci njëkk mooy jéem a nëbbu say émotion ak say ngëm-ngëm. ñun ñëpp a bëgg nit ku dëggu ñun ñëpp a bëgg nit koo xam ne lu nekk ci moom lay wax. parce que xam nañ ni nit ku mel noonu bu ñu xësee jox kàddoom dinañ mën a compter ci moom. amul kenn ku bëgg a jëflanteeg nit koo xam ne dalay wax lu mu gëmul wala day wax ci kaw di wax ci suuf. boo melee noonu nit ñi duñ bëgg a jëflanteeg yow. du ci yam waaye sa der day yàqu ci société bi. lépp loo wax dañ naan xanaa du waxi diw. deuxième bi mooy ne sois pas trop gentil. baax na lool nga nekk ku gentil waaye gentillesse boobu bu ëppee faiblesse lay doon. comme niñ ko waxee woon li nga wan nit ki loolu lay jëflanteeg yow. bu fekkee da ngaa nooy ba mu ëpp ci ñoom loolu day wàññi mbëggeel ak respect bi ñu am ci yow. moo tax faaw nga jàng di wax déet boo waree wax déet. loolu nag tekkiwul ni da ngaa war a nekk ku arrogant ci kaw nit ñi wala nga leen di manquer respect. liñ jublu ci wax déet mooy nga bañ a def loo xam ne dalay gaañ yow en personne pour kontaan loo nit. gàntu taxul nga nekk ku bon. au contraire comportement bu normal la. nit ku nekk am na loo xam ni moo ko moomal boppam. moo tax bul accepter ay mbir yoo xam ne dalay gaañ. mbir yoo xam ne da nga koy def ba pare mere sa bopp. say besoin personnel na nekk sa priorité. au lieu ngay def besoin ñeneen ñi priorité. jéemal a régler sa besoin bopp ba pare doo ko régler besoin ñeneen ñi. loolu day tax doo defal nit dara ba pare di ko réccu. parce que li ngay defal nit ñi da nga koy def ak xol bu sedd. ñu bari dañoo jàpp ni di gàntu wala di wax déet day tax du réussir socialement. alors que mbir mi demeewul noonu. di wax déet terewul nga réussir socialement. terewul it ngay dimbali nit ñi ci li nga man li la dul gaañ. lépp li nga war a def rek mooy xool sa bopp en première. troisième bi mooy daw regard. ñun ñëpp xam nañ importance bi nekk ci xoolante ak nit ñi ci seen biiri bët. man nga xam sax li nekk ci nit ki ci xool bi ngay xool ay bëtam. exemple boroom xam-xam yi dem nañ ba ni c'est impossible nit di la xool ci biiri bët di wax lu dul dëgg. contact visuel day jee ci rencontre yi ngay def. entretien yi ngay def pour wut liggéey. client yi ngay jaay. relation yi ngay créer. parce que bët day feeñal sentiment yi boroom di yëg. nit ñi daw regard ci 3 catégories yi la leen boroom xam-xam yi di classé. benn bi mooy naxaatekat la li muy wax du dëgg. beneen bi mooy complexe bari kersa. bi ci des mooy ñàkk a gëm sa bopp. 3 signes yooyu yëpp du signe yu baax bu ñuy wax ci intelligence sociale. nit ñi nga xam ne nag dañuy xool ñeneen ñi ci seen biiri bët. dañu leen di classé ni ñoo ëpp contrôle ci seen bopp. ñoo ëpp chaleur. ñoo gën a attractif. ñoo gën a ubbeeku ñoo gën a gëm seen bopp. ak yeneen ak yeneen. parce que mbir yi nga soxla yépp pour réussir socialement. contact visuel nag dafa am nuñ koy utiliser. waxuñu nga fixer nit ñi rek di leen xool. parce que loolu tamit da leen di mal à l'aise. sûrement seetlu nga ni bu nit continuer di la xool lu yàgg da ngay sentir benn stress ba doo ko sax bëgg a xool. boroom xam-xam yi def nañ gëstu ci ban diire nga war a xool nit ki. balaa ngay couper regard boobu reprendre ko après. résultat bi ñu génne mooy durée normale bi 3 secondes la war a doon. waru koo yées bu baree ba bari warul ëpp 5 secondes. bu ëppee 5 secondes nit ki day commencer déconnecté wu.
c'est-à-dire waroo xool nit ki lopp 3 secondes saa nga déplacer sa regard. quatrième bi mooy di wax lu bari ci sa bopp. comme niñ ko waxee woon déglu nit ñi intéressé wu ci li ñuy wax bokk na ci liy tax nit ñi bëgg la. ñun tamit même chose boobu lañ bëgg ci nit ñi ñuy jëflanteel. dañuy bëgg ñu ñuy déglu intéressé wu ci ñun xam suñu ay qualité ak suñuy réalisation. waaye loolu nag léeg-léeg day am erreur bu rëy bu ñu ciy dal. mooy buñ koy def di wax ci suñu bopp ak suñuy réalisation. duñu bàyyi xel impression bi muy bàyyi ci ñeneen ñi. en général impression bi muy bàyyi mooy ñeneen ñi dañ lay xoolee comme nit koo xam ne day exagérer dafa yëg boppam. nit ku simpleul en manière générale. te loolu day gën a compliquer sa relation ak nit ñi. beneen bi mooy nit kuy wax ci boppam lu bari en général dañuy jàpp ni gëmul boppam. day jéem a wane lu nekkul ci moom. comme li olof yi wax barigo bu fees du yëngu. benn boroom xam-xam bu ñuy wax 68 Burn da doon wax ni ñeent yi ñooy tax nit ñi di wanewu ak di tiitaru. bu njëkk bi mooy dañuy jéem a déstabiliser sa confiance en soi pour ñu am satisfaction ci seen bopp. ñaareel bi mooy dañuy wane seeni réalisation pour am satisfaction ci seen bopp. pour gëm loola ni ñoom def nañ lu extraordinaire. ñetteel bi mooy dañuy wanewu pour nit ñi bàyyi leen xel gën leen jox valeur. ñeenteel bi mooy dañuy jéem a wane metitu mbir yi pour wane ni ay jàmbaar lañ mën nañoo dékku lu nekk. benn règle la ngi nii boo war a xam. mooy ni loo gën a def effort ci déglu nit ñi. wàññi li ngay wax intéressé wu ci li ñeneen ñi di wax. nit ñi di la gën a bëgg di la gën a jàppee ku positif. terewuñ la wax ci sa bopp léeg-léeg parce que mënul ñàkk. ñëpp ay soxla loolu te ñëpp a koy def doo ci exception. waaye bu fekkee da nga koo dëkkee loolu résultat bu négatif la indi ci sa réussite socialement. ñeenti erreur yi ngi nii ñu bari di ko def jàpp ne day am jeexital bu baax seen digganteeg nit ñi alors que contraire bi lay def. moytul erreur yi loo man. bi ci njëkk mooy ay compliment hypocrite. léeg-léeg nit mel ni ku lay tagg ci benn point alors que en réalité da lay humilier. exemple comme nit ni la gëm nga sa bopp nag ni nga mel su ma ko meloon du ma génn wala li nga sol bu ma ko soloon du ma génn. alors que en réalité humiliation la ci ni nga mel wala li nga sol. moo xam ki koy wax loolu la ci jublu wala jubluwu ci loolu. bari na ñoo xam ne nag dañuy def genre compliment yooyu pour wane ni ñoo féete kaw ki ñuy waxal. dañu koy def juste pour teg seen bopp ci place bu kawe. waaye liñ xamul mooy ñu bari ci nit ñi réalité bi lañuy gis. te mooy humiliation bi nga def ci keneen ki. dañuy ëpp ci nit ñi bëgguñu koy humilier ñeneen ñi. waxuma la nag ki nga jëmale wax ji ak sentiment bi muy am. pour mucc ci loolu bàyyil xel bu baax moo yi ngay utiliser ak ni ko nit ñiy comprendre. bu fekkee da ngaa wax loo xam ni touché na kenn négativement jéggalul. jéem koo defaraat boo ko mënee defar. deuxième bi mooy fausse vantardise. liñ ci jublu mooy nga mel ni kuy critiquer sa bopp wala di jàmbat te liñ ci jublu mooy wanewu. li tax nit ñi di la bañ mooy dañuy xam ne da ngay wanewu te bëgguñu nit kuy wanewu. misaal bu fekkee jaar nga ci école xam nga élève boo xam ni day am 18 wala 19 di jàmbat. ñi ëpp ci ñuy def loolu liñ ci jublu mooy wane ni am nañ moyenne bu baax. loolu nag ci domaine yépp la am. léeg-léeg nit mel ni kuy wàññi boppam alors que liñ ci jublu mooy wanewu. li tax nag nit ñi gën koo bañ mooy da ngay wax loo xam ni yow gëmoo ko en réalité. moo tax bu fekkee da ngaa bëgg a wax benn réussite boo def wax ko directement. de toute façon nit ñi amuñu problème ci nga fier ci sa bopp wax say réalisation. li ñuy bañ rek mooy nga ëppal ci. troisième bi mooy naafiq. de base naafiq mooy wane loo xam ni nekkul ci yow. léeg-léeg nit pour yëkkati boppam day wane sikku ay moroomam. pour wane ni ñoom nekkuñ ci yooyu. alors que même chose bi ñuy dénoncer la ñuy def. seen objectif mooy dañuy yàq deru nit ñi nga xam ni ñoo ñoo mayam. pour société bi gën leen a bàyyi xel jàpp ni ñoo gën ñeneen ñi. mën nañ ci am liñ bëgg nag fekk nit ñi xamuñu ni même chose bi moo nekk ci ñoom. waaye saa buñ ko xamee nag foofu la problème yi di commencer. problème bi mooy dañuy woo nit ñi ci loo xam ni nekkul ci ñoom. di tere loo xam ni ñoom dañ koy def. bu nit ñi xasee xam ne naafiq nga li ngay wax gëmoo ko dañ lay xeeb. quatrième bi mooy rëy rëylu. peut-être sentiment bu neex la nit ki jàpp ni moo gën ñeneen ñi wala moo leen gën a muus wala moo leen gën a réussir wala yu mel noonu. waaye loolu soxla woo di ko wax. bu fekkee noonu la demee en réalité nit ñi dinañ ko seetlu même boo ko waxul. booy wax baat yu mel ni li ma def samay moroom defuñu ko. wala li ma am amuñu ko wala maa leen gën a muus. ñi ngay jëmale wax jooju dañuy jàpp ni da nga leen humilier. ñeneen ñi koy dégg dañuy jàpp ni da ngay tiitaru wala da ngay rëy rëylu. habitude yu bon yi ñu fi wax yépp benn boo ci am nangu ko nga def effort pour tàqalikoo ak moom. bu fekkee da ngaa nooy lewet ba mu ëpp entraîner sa bopp ci di wax déet léeg-léeg. di nga seetlu ni déet boobu du tere nit ñi teg la fi ñu la war a teg. au contraire sax dañ lay gën a respecté. bu fekkee mënoo xool nit ñi ci seen biir yi bët mën nga commencer di ko jàng ndànk-ndànk ci nit ñi nga miin. gars yi tey foofu la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi. mu yem ak fi ñuy jeexalee livre bi. résumé complet bi disponible na ci canal Telegram bi. gars yi tey dañ leen di woo ci luñ mësul def ci scène bi. muy ci mbirum social. dama seetaan dernière vidéo Take for Life. mu am benn jeune buy wax ci objectif bu mu am ci tabax benn daara bu mu doon jàngee. ma seetaan ko sama xol tooy ci. ma fas yéene ci def li ma man.
mais aussi ma ni pourquoi pas ma partager ko ak yéen xeebuñ ci dara nag lépp lu waay man rek te yàlla tax. yàlla nee na nit ñi dépenser seen alal ci yoonu yàlla seen bénéfice mi ngi mel ni ku ji benn pepp dugub boobu màgg am juróom-ñaari gub bu ci nekk am téeméeri pepp. kon ñu ngi leen ciy woo yéen ñëpp ku bëgg a participer mën nga ko envoyer direct ci numéro yi ci turu Aïssatou Ciss. ñi bëgg a comprendre plus ci daara ji mën ngeen dem seetaan dernière vidéo Tekki for Life dinaa leen defal lien bi ci description vidéo bi ba samedi ak jàmm incha allah.